أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين ورضوانه على صاحبته وأهله الأطهار ومن تبعهم الهدى بهديه الى يوم الدين مباكي ني بوكل يالا نيغي لين دي نويو تي غانغا سيلي نويو غانغا ساقني نويو غانغا ياتي نويو موي نويو وا الجنه تي موي السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته سانت يالا جولي تي نانت يال محمد عليه الصلاه والسلام نيان يالا سونو تيوفل تي موم يالنا يالا دوليكو sunu ciofel ci mom yalna yalla saxal ko sunu ciofel ci mom yalna ko yalla valider bopam ñu nek ay soppe sayyidina muhammad haqqan yalla mën nako sañ nako yalna ko yalla def ñu ay deug soppe rasulullah alayhi salatu wassalam yi nga xamni dañu topi sunnam top li nga xamni mom la ko yalla tagge fexé am jikko yi nga xamni mom la ko yalla tagge te muy jikko yu rafet yu sel yu yaatu ya yalla ñu ko yalla boole defal ci barke ndol makale hi salatu wasalam ñew nañ fi ci sen chaîne télévision bu mag bi di ms production ak sen émission bu mag pele de ndjarjal diine ngeen ana ci ak sen soppe sen xarit mohammed dabax ci soxo le missionnaire nga xamni mom yitem rek moy diine ji dara ñor ko lu lolé yalla ñu ko yalla bolé saxal di nuyu bu baax mbollem xalef genre yi nga xamni ñoo dekk rew mi ngank deena ji wa tabarakallahu ni mu mel tay mel ko noñu lu nuyo señ babakar si mansour aydahu allah nasruhu mu nuyo lu ñu njabot mom cheikh al hadj malik yeb señ montakhal bashir mu yobale njabot mom cheikh man bamb gi yeb noñu lu ñu duggé ndiasan duggu tianaba duggu lewna duggu jamalay duggu fep mbollem keur deena yi fekk nañu len fi gën tok mi la jabb loxo mi la assalamu alaykum way jox la loxoy xol way nuyu sunu soppey bop sunu serign sunu wasila cheikh ibrahim ndjay khalil muya fa mom al hadji sosa ndjay yalna yalla defal ko jam defal ko tawfiq yok ko yokki mayam yokki ngeneelam ba mission bi nga xamni obtenn nako ngir liggeel diina jek terhebe keur mamam yalna yalla defal ko ci jappandal bo mbollem fa mamam tegon tankam mu wese ko ci barke sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokki li xew ci rew mi fani gis ngeen ko ci jafé jafé tay sunu waxtaan dañ koy tënk rek ci ñetti pàcc waaye ñetti pàcc yu gàtt lay doon bi ci njëkk muy fat bakkan mbokki gis ngeen jamono jéy na rey bakkan yombe waaw bakkan bi nga xam ni bëkk yàlla di bind fekke woo bëkk yàlla jox ruux fekke woo tabarakallahu nga jël bakkan boobu moo xam nga mere ko ba tax yàlla bu jëloon ruux jox ko doomu aadama kon da ngay gis bés bu ne junni nit yu dee te nit leen rey bokki bala nga nan ray guma kenn baye ba yegg yomul qiyam te yunus muhammad waxna ci hadith ni al muslimu man salama al muslimuna min lisanihi wa yadihi te nak ñun mbokk yi jamono ji fat bakkan da melni ginar bo jël sa pak rek tek ci put ba dawal ñaar yoon faatu fat bakkan non la yombé tabarakallahu gis ngeen bu yagul ku fat ñetti domam ba pare ray bopam xamuñu cause bi li tax waye def na lo xamné rafetul lo xamné yalla bëgg ko yoonte muhammad bëgg ko ku bax ko ne bëggut loola te ñeñ ñi buñu ëpp yërmande yalla mbokk yi kenn mënta ëpp yërmande yalla ñun nak dem nañ ba jël yërmande gën ko ëpp la yalla te yalla ay borom rahma moy borom lutf moy borom ñewante waye moy borom ak yërmande tabarakallahu ba nopi fat sa bop mbokk yi rey ben bakkan rek lam tollu ci dayo bakar ken xam nu mu tollu rawatina nga yob ci nang fat sa bop tamuy suicide moy xaru nga xam mi yalla sip nako ku xaru ba yegg ci yalla di nga xam mi won munon nga xaar bam reyel bopam mbokk yi kon nañ bay xel ci lola kani nañu labalat xol yi dara nak yobé wuñu ko lu dul xol yi fa nax waxna ba tay ni fuma tok dana ko fa wax waxna len ni sunu xol yi
fanaxna ba fanax go xamni motax ma mansour bal khawmi ban wax nan afiq o ma hazihi dunya day matin manam bu ñu ñew ci aduna japp ne rek aduna keur dekk way le dedet kun xiqil yawul yow mi nelaw te nga xamni aduna nekul keur gu xamni dang koy dundé dedet keuruk medd la go xamni tabarakallahu ñakay dundé rek moy malaya ton nak bokki khubduna aslul malil mar'i min tab'in mbokki bëgg aduna bamu jarala yenn mo ci sama mbon tan nak mbokki ko dem ba ci kan mo yalla te nga xam yalla rek fi nek di yalla kon nañ baye tiaxan gi nañ baye tiaxan gi bakkan du fawkay waaw bakkan du fawkay teranga be bi la yalla jox boko mënta delo gogul teranga bu ko fatal ben bakkan motax amna ko mala kërina mo saaz ne mo mané ko labbay ko mëna ma ray bi nit ray bakkan yalla la la kay topé lama ko top ju len lu jullu intention bam ciam jelna sama paka fekna la fa nga taxaw mañ la jabb paka wa ngade dey be ngade mi ngi baye ko ci katnu yalla way intention bam am barendi la wala intention bam am baray la lol la ma yalla di fay moy yene goga bokki kon ëlëk buñ téwé ci kanu yalla di nga wax yow ki nga faat ama lan nga def lan la def ba nga fat ko ak itam lu khat khat ya am ak lu jafé jafé ya tartar bu mu tax nga djel bakkan fat ko euleug nga tayu dew ci kan mo yalla do am ben lay bokk man tek ci fat go xamni nak daganout fat go xamni nak haram bi tifaq kon nak mbok yi ñu ba ci xel inshallah taala de ni ci ñew ak ci yeneen waxtaan andil len ki ray bakkan lan la cey am te ñepp xam nañ ko ki ray bakkan ci lu dul ben farata ki ray bakkan ci top banex bopam ki ray bakkan ci top mer bopam ki ray bakkan ci top bëgg bopam ëlëk yomal khiyama lam cey am ñepp xam nañ ko moy nar jahannama ya am kal musal ak ki ray bopam amul ben justification bu meun justifier ba tax mo ray bopam kon mbok yi nanci baye xel xamni bakkan du fawkay la la yalla terele moy teranga yum la jox ngal la yam ca te bagn ko fatal bakkan mi nga xamni bam koy jox borom ruhwa xamo nam ko ko joxe fal la ko ko joxe fekkewo kon bula aduna jaral ba nga fat bakkan ngi top sa banex bakkan wala top sa mer wala top sa jafé jafé aduna bum lu ko dara jaral mbok yi ngi ba ci xel bu baakha baax ñaarel biñi bu mu ton dañ koy teunk ndax temps bi duñu ko may waye ñaarel bi mbokk yi te sax xamna ni fofu lañu mujjé yémané kaddu yi ndax ñettel ba ñaarel bi rek day jël waxtaan donti ne benn bi waxtaan rek day jël waxtaan waxuluma ak ñaarel waxtaan bi te mbokk yi waxtaan wi may bëgg wax ak yeen nak xassuñu ci kenn du manam joxuñu ci kenn barama tuuma waye dañu bëgg ñepp rek bax comme dañ ne ñaarañal diiné buñ né ñaarañal diiné kon mbokk ñepp nga ci biir lama taxa jog moy suñu ay yaay suñu ay jigen suñu ay soxna suñu ay rak ciagante gi nek ci ñom mohammed sen jamono ji bo duggé ci réseaux sociaux yi ciagante bi ci xali yu jigen ni mbonté gi ciol gu bon gi wonéwo gi ñak kersa gi ana yow ku jigen ki yalla wax yon ciar ba xaba ci alayhi salatu wassalam ne ko ya ayuha nabi khul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin wa nisa'il mu'minin xam nga mbok yi jafé gi yep mi ngi ci gay gem yalla gis nga yalla waxut ak kafir dedet waxut ak kafir de mu'min la waxal ki nga xamne mom yekati na loxom neena yalla la gem ki nga xamni bok na ci jamm yalla yi ki nga xamni mom mu'min la kokku la yalla di waxal ñooñu la yon ci al muhammad wax ni yow yoonenti al muhammad alayhi salam mom la yalla wax ni nek yow yoonenti bi waxal sey jigen nañu mur seeni cieur meni mur seeni awra meni sangu khulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin waaw yudmin alayhin min jalal bihin zalika adna an yuhrafna fala yuhzaina wa kana allah ghafurur rahima yow yent yalla muhammad alayhi salam waxal ma say jigen nañu mur sen hawra yow nak yalla waxna lay yent bi xamalam ca nam ndax yalla mo gëna bëgg jaam ñi téral leen yobul aljana yalla moy bur bo xamne ba sa ñoon safaram sele kenn du ci dem
yalla bu sañoon safaram sele ken du ci dem ñepp aljana lañ dem bur bu baxé né yalla kenn musuko nit mënako am lo bax bax di nga xam yalla la gëna bax waye boy jaay ñaaw te fokk mbonté ba fekke yalla di nga xam yalla mo fi dess de yalla yow yin ci yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam yalla wax ko ni na nga wax say jigen mani sangu nañi sangu nañi mur nañi neub seen awra légui nak bo genné ci mbéddi mi da nga gis jigen bo xamni lèr na len mom dom julit la mi nga bok ci mu'min ya waye xawé ku na waxna ko bu yagul mané bu ubé armoire yi ci jigen ñi da nga fekk seen yéré ñum am ñetti téméré mbubbu waye buñ ci sol raflé amu ci benn jigen jamono ji jo xamni bu solo ba genn bu ko yalla sét ci won defru du dem defru wat ta nak bëgg nañu ëlëk yowul qiyam yalla téral ñu bëgg mëna ëlëk yowul qiyam xolal térang bi yalla jox jigen jël magasin yi gëna for magasin yi gëna riche jox ko jigen yow jigen nga bëgg sagna sa bop ndax lan bëgg bëgg adina ndax lan tar taru adina ndax lan banexu adina bam jaar la yow nga sagane sa bop la la yalla digalon lepp nga dig ko tek ko fele ngir lan ciop ke aduna zaman bi nga xammi wallahi aduna kuko japp ko ne bayina la aduna kuko japp ko ne bayina la am nañ ay royukay mam jaar buso royukay la mam fa wat de wele royukay la mam kumandoy royukay la mam safietu ñang royukay la hein mam awu buso yaay serigne fallu royukay la yaay yoy ay royukay la nu way bo waxe ñune ñun dal tollu ci def ko wessu ko bako mohammed sen duggal ci armée yi ba xam dafa fekk ko xam at yi nga am mam la am fatu duggal ci bir seug yi dafa gis ko xam ya ko mak ci at te fatuna duggal ci armée yi dafa gis ko xam ni ku si yewon la fatuna yow na nga ni tollu ci def ko wessu ko bako ñun dal lañu dund suñu sé ken téralu ko dundu waye dundé ko dundinu wo xammi ëlëk do am lay ci kanamu yalla loy mëna lay ci kanamu yalla dana lek lu dana nek lu dagan dana nek lu téy hein waye yow jigen bi xasuma len nak dedet dama bëgg ñun ñëpp ñu and bax dama bëgg ñun ñëpp ñu and yiw dañu bëgg ñun ñëpp ñu and cielaté ndax yow jigen yow la yalla jox lam joxul goor yow la yalla jox teraag bam joxul goor wa buñ ne yoon cheikh mohammed ku yaayam ñu ne ya amina jigen dafa gëna riche jigen da gëna cher jigen da gëna kawé ya amina mënu lu am jigen dootul ëmb ko men sidina mohammed kenn la woon te mu ya amina bam ko fi indé la fatu yalla wa ama arba'atin aw sittina halakat kan yoon cheikh mohammed alayhi salam mo gën ci yalla binde te jigen yaayam mo gën ci li yalla bind te jigéna ko jur mo ya amina ta ya amina bul fatine samam sir hak malik newna la li kay sayriha sadd fa li durati amitun naqiyat ansar al tuhmi ku sat la ci tuma ku sat la ci tuma waw mohammed jigen ñi ñoo wara jural wulyu jigen ñi ñoñu wara jugal imam ñoñu wara jural imam jigen ñi ñoñu wara jural ëlëk kuñu mëna téw kuñu mëna dimbali ci kanamu yalla wa buñ sagane suñu bop ci suñu ciolin sagane suñu bop ci suñu waxin sagane suñu bop ci suñu jëfin sagane suñu bop suñu doxulin nan lañu mëna amé wulyu ci kanamu yalla dedet xam luñu mëna am wëyu wallyu ak wëyu dañu xawa dendi ndur dañu xawa dendi tour bo sagane sa bop ci ciol sagna sa te gis nga jigen jo xamni bokk ak mom men bokk mom geño bu gisse sa jum bu ma gisse sa jum wax ñett yoon doma jural dom ji meuna tew ci kanamu yalla ma dox dom ji meuna te bu ji meuna yobbu jam ci kanamu yalla dom joju kay wara nek yaayam doko gis ci pench way xol suñu jigen ñi tay sama serigne malik newon ci mu dundam julle ci bir nek dafa gëna dagan julle je sa jakaja te ga gis julle ci jakaja la ci nek ci ngeenel ak tuyaba
bo jole sa bir nek jole sa bir keur tiya bi ben lay doon waye mohammed sen bo genné dem julli ci ja jakaja ba ci juma ja de nga am ñaar fukki tiya ba juroom ñaar mom mu ne ay jamono ngi ñew julle sa bir nek moy upp yiw ko julle sa bir keur julle ci jakaja lamal ko yobé hein yow dal da ngay japp ba sel genne da ngay julle ji rom ko melni mam banel fay mu sollu doye di go xol ko sey beute fekke da nga katchor ba melni kima baña tuddu melni dije matar ndjay go xol ko baña teggi sey beut nga am ci bakar ta yalla neena te bo demé ci lakhdar be neena la nga xol ci sey beut xol bula dagan baña xol ci sey beut bo xamne xolul haram lay don uppuna am xol ci beut go xamne xolul haram la bum la ca fek yow jamu yalla bi bi ak nabiya bul xol jamburu bi ci lo xamne euleuk daf lay jox bakar ci sa kanam borom mbok yi tan nak yeen jigen yeen ñu ko yobbe yalla daf la digal nga ciol gu jot mur sa cër ba mu daj mur sa or ba mu daj la waro feñ ci yow bu feñe ba tax goor gu bax dana la jël yobbal keur waye ko digeen gi japp nga ni bo ciolul ciol gu bon bo ciolul ciol gu bon bo woné wu say awra goor bi la gis bëgg la ba tak la té gis nga kay ma wax la goor ñu bax ñi digeen ñu bax ñi lañuy tak mo wax leena goor ñu bax ñi digeen ñu bax ñi lañuy tak mbokk yi sama mbokk digeen sama ay rak sama ay digeen sama ay mak goor lu leen ci ciolé ni yokulen am kersa joxulen yalla limu mom dalen sante ngene muru way muru len seyne bop hein dalen sante ngene sangu ba daj sangulen ciollen ciol gu jot motax ben jigen nema oustaz waw legi kon tayere nak ñom man ko nak ba fu duggé ciowle day nek ñaari wax way yow mi jël sa tissu yobou ko ci ñaw kat ba nek ñawal ma li la bëgg tang koy fay la nga bëgg mu ñawal rek la lay ñawal waye yow mi solo wa amul benn jigen bo xam mi lam sol bu ko ci julli fekke mëna taxaw ak mom julli amul wala bëgg bari wul waaw jigen jo xam mi solo na ba genn takusat fekk na ko ci yoon bi ba timis wala ge wala tisbar fekk na ko ci yoon wi mu kolu julli bari wul ci jamono ji tay nu ñi def dañ ñi fat waxtu wowa ba ñibbi seen kër dooro jël mbubbu man ci sol man ci taxaw julli ko dañu yep yalla nak wessuul yalla neela li la bëgg nga ne man sama yoon muhammad seen sama yoon ci lam yalla diggal li ma neex lay def te loolu mo am jamono ji ciol gu bon fi am te bo set ñeke ciol ñep ay khadija lañu ay aisha lañu ay fatima lañu ay ruqaya lañu waxuma kenn nak ay sayna mbolanu ay truy sel lañu am ñom ñoy ciol gu bon mi gëna yes moy leg dañ koy wonew motax bakari bari motax deegi bari mohammed sen xolal deegu bargi ci xali yu jigeeni legi deegu bargi ci xali yu jigeeni mohammed sen demal ci keur serigne si dafa fekk ñaar fukki jigeen yo xam ay rabalen japp waxna ko bu yagul dafa fekk ay ñaar fukki jigeen balu ko upp ño xam ni ñom ñepp rabalen japp jinne ba wala sheitan te len yobbe wala ko dulul ciol gu bon to lo melni jinne wala rab wala sheitan boy dug ci jigen ay indice lay wut mo xam ci jumbax ga mo xam ci ri kawam ya mo xam fenen ba do ba debe ci keur serigne si fatrap da fek ñaar fukki jigen yo xam mi ña ca nek mak am age yu kawé bari wul ñepp ñaar fukki at jam kaw wala gën ko yees ta len yobewulen ko ludul ngene ludul ñak ciol gu bot te ñak ciol gu jot du ñak na nga gis fu ñoo xam mi ciol nañ ciol gu jot waye bu dé 100% la 95% yépp leen fu yobbu muy ciol gu bon ñak kersa gi ak wonewu gi réseaux sociaux yi ciol gu bon gi ba bari diko wonewu yow yalla ku jigen ke yow yalla neela bul woné sa forme bu ko woné ñu dédét ya dañ ngay def jël nga sa téléphone ya nga sinap woné sa cër woné sa forme
bu ko defé yaangi xoy yaangi xaar ay vue kay gis ko kale gis ko ku nek nan boy bu mol bi boy bu nangam bi boy bu nangam bi bu yagge boy bu nangam bobu mole ciatu ba nga fatu yalla yalla wax yunus al muhammad khul li azwajika banatika wa nisaa al mu'minin waxal sey jigeni julit nanu sangu nanu muru nanu ciol ciol gu jot gi ëlëk yowul qiyam man yalla ma man leena bëggal wa kana la ghafurur rahima man yalla ma man leena ñewante man yalla ma man leena jéggal man yalla ma man leena téral ci kanam ci ëlëk boole la nak yow ñu anek sidduna fatima anek sidduna asina anek sidduna aisha ñu tumtumi duggu aljana mbokk yi nanu bayiwat xel suñu bop yeen jigen ñi yene jur wal yu yi yene jur ministre yi yene jur sang yi ngalla way ngalla li yalla wax yoonte al muhammad alayhi salam yoonte al muhammad andil ñuko moy nañ ko def moy nañu muru nañu mur bop yi rawati na jigen yu sey nek sa bir negu seyam bo beugé sa borom kër lu mu wuté am ko nay mur bopam xolé yoonte al muhammad sen kër bam jogé gharu qira gisante ak sayyidina jibril alayhi salam jibril njatt ko njattam yoya kot ko kotam yoya tanan ko jangal sa borom iqra bismi rabbik anta hatimun nuzumi iqra bismi rabbik allazi qalaq jangal sa borom bi le bindak kër bam jogé ci xar xara di ñibisi da don lox di patpati bam ñew ci neegu ya khadija tedd ci kaw lalba ya khadija sanguko mbajjowa muy patpati gel na ñaar loxom ya tek ko ci ñaar beut ya waye ma nga gis sayyidina jibril ci digati xarante baram ya khadija makla sangala mu tass musuram bam tassé musuram mustafa dind loxom ya na ah lam doon gisutumako mu tass mu delat musura tek ci bobbo mustafa ni mi ngi ñewna ya hadija sang bopam muritere donte ne tiagante wul won bam demé ci waraqa lam ko wax def ko ni sa waji lamuy gis moy la musa dan gis na musu musé kon fa tassimi xolal lola ga dege ji kon malaakai yermande dum duggu ci keur wo xammi jigen ba fay sey murul bopam wa tax bo gisé tabarakal légui xali gorñi dañuy wër dañuy xey waru outi dañuy wër ba sonu duñ am lu soukra mad ndax lan kañ bay sen bir kër ya kañ bay sen bir neeg ya sangouunu muruunu tan nak malak yermandé bi wala bi la waré indil sa teranga wala indil sa wërseug bu féké né murulo muru ba daj la nga war am doko am waxna ko ci ben jamono am ko né waw inde ko nenen maneko nang ta nang tok table ronde lo ini ma tek may ni tek la yalla waxe muju ci table bi mbok yi nañu delawat mur suñu cieur amul doomu serigne bi amul doomu nangam bi amul doomu imam bi yalla mu digal ki li digal kep woni sa'il mu'minin la wax waxul wa kala jmalik kessa yam ci bay wa keur serigne touba waxul ki baye ñe deedel woni sa'il mu'minin la wax jigeena julit ña nañu mur sen bop nani sol nañ ciol gu jot waye nañi sangu gi waxama nga jël mbaaji rek baadi kay da kay woru dedet ciolal ciol gu jot ciol go xammi fu lu julli fekk nga mën fa muru julle fa lol mo ci am solo mbokk yi diko defé nak jigeñ nak ba len waxe deug ñu maré la te fekk ni lañ len wax moy la yalla waxon yunus al muhammad alayhi salatu wassalam tan ak yalla neena yeñ ñu amna nak yoonentu bi muy metti ngeen muy matti ngeen muñ man ëlëk yalla dina leen dina leen téral loolu mo ci am solo mbokk yi kon nak nañu gëna baye xel suñu bop ta baye ciagante gi mbokk yi suñu mbokk jigeen ñi nañu amat kersa dina amat kersa baretul ci jigeen ñi jamono ji duma ne amul nak duma ne amul waye baretul té yeen nak yeene valeur bi gëna cher ci jaamu yalla yi ndax yeen la yalla jox lum joxul kenn yeene ëmb juroom ñenti wër am doom ëlëk ko ko nek wul yu yalla mëna jël jaam ñu bari tek lañ ci karmu yalla yobul lan aljana yalla yobul lan aljana yeene jigeen ño xammi ëlëk yomul qiyama yeen la yalla jox dara pour l'islam gën anak sidduna fatima aisha wala khadija wala kum ci don ci ñoom gën daag nak dug aljana
kon mbok yi am nañ ay royu kay buñu roy tiagante gi dedet man roy suñu yaay yu bax yi fi won ngir ëlëk yu ma xiyam ño am mënuñu am nak ñu melni ñom mënuñu am ku melni Cheikh Hadj Malick mënutul am mënuñu am ku melni Cheikh Ahmed Bam mënutul am mënuñu am ku melni Cheikh Hadj Abdou koku mënutul am mënuñu am ku melni Cheikh Islam Mame Baye Niass mënutul am mënuñu am ku melni Serigne Fallilou Mbacké mënutul am waye man naño am ño xamné téguñ ci tank ba xey féké len ta ñooñu yeen digeñ yeleen wara jur digeen mo mëna wax ni man mënalé jurul wuluyu Mohamed Sène yow sa soxna mo meuna tek loxom ci kamil neela dana la jural wuluyu mom meunako meuna jël loxom tek ko ci kamil neela ban kat sa keur gi dama la fi jural wuluyu ligey la laaj ligey bobu nak sangu ci la bokku ligey bobu nak mursé cër ci la bokku ligey bobu nak mursu bop ci la bokku ligey bobu nak am kersa ci la bokku motax waji dafa tak soxna guddi gi soxna ci seyse guddi gogou mune jeukeram sen deuk bi amna armel amay armer muneko waw muneko yobuma ci armer ya bam ko fa yobbo muneko yobuma ci bir armer ya bidu ko ba ci bir muneko sa nijaay muneko waw muneko gis nga sa nek wolé fi momu fi jele kon mbok yi ñu bay wat xel yalla ñu bay wat xel subhanahu wa ta'ala telum ñu digal nak ñu nek ca lam ñu téré ñu bayiko lolé tax ëlëk yowul qiyamah nga mëna am pay ci kanamu yalla waye la la neex rek ngay def bay nga la neex yalla ëlëk yowul qiyamah ta nak fekke na julit nga bok nga ci ñe yalla wax ni ëlëk yowul qiyamah ña andalonako yoonal muhammad gëmun ko dana na téral aljana bo ci bëgge bokku lam la diggal def ko ce kentula kartan lam la téré bayiko ce kentula kartan dana la wax lam wax bu jul bu cheri waxon waxna ko jamono yele ci ginnaw ñu ne wa oustaz nga am jëkër di sey sa jëkër mel bëgguma muru man tol gi la bëgg de ko tol te tol gam la wax nga de ko sol nekul tol ga yalla bëgg lola nala ko yalla gënal mako wax man mani nga nek ci neegu sey di sey nek julit sa jëkër ne la man kat tol gu bon gi la bëgg nga makay solal wala li la bëgg nga ko def ta loolu mu lay deflo nekul la yalla bëgg koku malako yalla gënal la wax malako yalla gënal defal li la yalla bëgg ta nga xar attek yalla ci mom kon nañu yalla gënal suñu bop nañu yalla gënal suñu bop nañu bay ciagante gi nañu bay tiaxan gi nañu bay ñaaw teef gi nanu bay khat khat jamono lepp luñu nekk ñu ñuk yobé suñu bop khat khat yek jafé yek musiba yek bala yek yépp ñoko yobé suñu bop gis nga kenn ku ci nekk bu togg ci ruqam té né jafé gi am ci réew mi man mako yobé sa bop jappal ba sel jul ñaar rakan suk sey beuti om na yalla dama neew dole dama lompagn té ma télé té nga mat bax lol yaatu lol sa jambi djegal ko teyram ko yalla bo ci djegge yalla mali li ngay sakku maylo ko li nga beug mbok yi li ma don sen waxtanu njeriñal dina tay ak sen sopp sen khairul mohammed dabax ci zoro ñan yalla defu jam defu ñu tawfiq ak taysir tabarakallah duñu danel te tuduñu sunu soppe sunu kharit bay dam baw couture fele ci ki tabarakallah tiaroy marché waranka 77 923 15 21 tay mo genn ci tiol gi ma sol yalla barkel ligeyam yalla barkel ko ci barke sayyidina muhammad alayhi salatu wassalam te sakku ñaan itamit tabarakallahu wer wi ñu nek di novembre bo teggo fukki fa nak ñent moy sunu anniversaire tama yag di wax nak anniversaire tudul anniversaire mi ngi tudd analo verser anniversaire tudul anniversaire mi ngi tudd analo verse la yalla daw ba ren mo leral ni digantou daw ke ren li fi fatou ci mindef ken xamou numu tollu li fi yakulu ci mbir ken xamou numu tollu ni fi werte wo jog ken xamou numu tollu yow nak bes ba nga judd won ñewat na nok mën na fété lu dul delo yalla ñukkal ta sakku ñaan
ngir yalla defal la jam defal ñuko defal ko molem julit yalla ñuko yalla bolé defal bu ko défé ni dimanche la 14 novembre inshallah taala ñu ci sakku ñaan ngeen ñaanal ñu yalla len ak lañu sakku moy nek missionnaire ci diina ji lenen tax ñoo jox lepp lu jup ci ñu don wax la lepp lu deung ci sun gattu xalaat la jaaje fu ams production kene won ci caméra bi assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bring us.